man dama ne Alaaji Malick li ma wax ci moom tey laa ko gën a wax moo tax du ma ko waxaat Serigne Babacar Sy li ma wax ci moom c'est une vérité historique te du ma ko waxaat mais loolu jooyool ak li ma wax Serigne Touba kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la maa ko waxoon maa ko waxaat et j'y crois et je n'ai pas commencé aujourd'hui depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko koy bind de journal di ko jaay ñu di ko jënd la ngay wax na boo ko te plus tijaan que moi tu meurs man day tijaan bàyyi tijaan maam tijaan may joxe tari xa tijaan samp ay muqaddam mais loolu dafa tere nga wax nga reconnaître yàlla defal Sëñ Touba boo ko reconnaître malhonnêteté la ji nga réew mi ils ont un problème quelquefois de dichotomie dañoo bëgg xam nga bëgg réew mi ak bëgg occupant bi ñu esclavagisé colonisé ñu xam nga dafa juyoo kon su fekkee ne l'occupant dafa bañ Sëñ Touba ñun ñu di ko bañle kon ñun occupant bi ñoo bokk àtte idéologiquement parlant n'est-ce pas oui ou non maanaam contre Sëñ Touba mais contre yonent bi la contre l'islam la man de gëm naa personnellement ilimaan ja ca Makka xëy na xamul Sëñ Touba mais xam na ca dara ndax ñoom ñi ngi teral ku tudd xaadim moo xam xaadimul xaadim xëy na loolu rek mën na koo sawe waaye kooku bu ko wóoroon ne bañ na Sëñ Touba billaahi bu dee safara la jëm ilimaani Makka la